suñu gaal su jëmee kanam la suñu ndam la nangu naa boo gisee nit ki soxla boo ko yore jox ko Sénégal may gaañe bul bàyyi nit ki réer boo xamee yoon bi woon ko Sénégal may gaañe yaa ngi dégg may xalaat man la baal sa sama lii mooy sama yoon bii ak bii ñama see yaa ngi dégg may xalaat man la baal sa sama xamul woon public be ma la mi waxtu go get a be the best. Don't forget where you come from. Gëm sa bopp te nga am jom the big west. Bul di def lu lay gëstu loo. I love a will go get a be the best. Don't forget where you come from. Gëm sa bopp te nga am jom the big west. Bul di def lu lay gëstu loo. I love a will go get a qui ont chamboulé notre accroche-toi. This is your boy New King. This is your boy New Salaamaaleykum nuyu naa leen man la Bril Fight Fo maa ngi déglu actuellement rap style Jolof ak DJ Belifa na ko def sa biir xel DJ bu mooy seen xalifa moo lay jox sound yu tàkk Wiz Khalifa boo toogee ba amatoo loo dégg bàyyi am out my niggas yaa ngi déglu hip hop style Jolof ak DJ Billy Fa ak DJ Billy Fa restez scotché with Alien sing rap. Yo, what's up, Brakazep, what up? This your boy Nidov Killer from Guns Out, LGD1 Squad for real. Shout out my man DJ Billy Fa, man Yakote. This your boy KK for real. Yeah, represent the Rap Jollof Showtime with my man Billy Fa. Yeah, I'm gonna know. This your boy Nidov Killer, represent D1 Squad, Guns Out Record. Y'all better know this. Rap Jollof Showtime on route with my man DJ Billy Fa. Brakazep, what up? xam nga ne hip hop moo gën ci xeetu dóor yi fa ñoo ngi fii rap style Jolof ak ma man DJ Billy Fa Simon in the house Biz Big Lane in the house Jolof for life 99 in the house Billy Fa jox leen ko Billy Fa jox leen li ñu bëgg lépp famille bi la de la njukkal Billy Fa qui est là avec nous Billy Fa fu la gisee du ñu jaaxle yaa ngi ak ñun Billy Fa Nouadhibou yow la ñuy bége Tafraxzena yow la ñuy bége ba Nouakchott yow la ñuy bége yaay ndaanaan Billy Fa tu nous as prouvé musuma xam ne sa tur yàgg na fi yaay ndaan Billy Fa xam nga ni liggéeyu ndey ami doom Billy Fa xam nga ni liggéeyu ndey ami doom sa yaay ñaanal na la Billy Fa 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 waa Ñange ñaanal leen seen doom Billy Fa waa Dagana ñaanal leen seen doom Billy Fa waa Richard Toll ñaanal leen seen doom Billy Fa waa Caaba ñaanal leen seen doom Billy Fa seen doom Billy Fa
chaba ñaan leen seen doom Belifa Zoom on the beat. Manuma di jog di dance di rate is my life. Ikapu di fasi boss di mali vikanya corazon sumale di way. Rap jollof show time like the blue and DJ Belifa. Manuma di jog di dance di rate is my life. Ikapu di fasi boss di mali vikanya corazon sumale di way. Rap jollof show time like the blue and DJ Belifa. Zoom on the beat. Manuma di jog di dance di rate is my life. Ikapu di fasi boss di mali vikanya corazon sumale di way. Rap jollof show time like the blue and DJ Belifa. Manuma di jog di dance di rate my life. Ikapu di fasi boss di mali vikanya corazon sumale di way. Khalifa moo lay jox saan wi dàkk yu wiis Khalifa boo toogee ba amatoo loo dégg bàyyi lépp xooli fa I'm out ya I'm out ya I'm out ya I'm out ya Viens my niggas, viens my niggas. Yaa ngi déglu hip hop style Jolof ak DJ Belifa ak DJ. Zoom on the beat. Accroche-toi si tu joues platine. It's hot in here. Accroche-toi si tu joues platine. It's hot in here. Accroche-toi si tu joues platine. Fluteiro baixo, guitarra de Percocet. Veste Tommy Jeans, teg ci peeru set. Bëri lamiñ sama kaw, foog ma lemu te li ñuy wax ci man yëpp dara leeru leen. Amuma sunu flavor shit, damay jëngu rek. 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 Bandi mic, yaa di koon. Got projet, yokk job, wàññi wax. Soo may seet, maa ngi port. Doo bi ñëw na conteneur barigo. Sama premier ennemi man la. Melomaan yi xam nañ dama mag yi bis. Sama studio, sama scène de crime. Rey naa sama naf sa musique rek kay sama vis. Sa rappeur dafa bëgg mel ni man. Ne ko aw ma premier mai, aw ma jour férié. Moom it pare naa pour song projet anytime. Depuis gone hustle moo ma gënal am liggéey. Flow teeru bàyyi soogi daaju Percocet. Veste Tommy Jeans, teg ci peeru set. Bëri lamiñ sama kaw, foog ma leeru leen. Te li ñuy wax ci man yëpp dara leeru leen. Amuma sunu flavor shit, damay jëngu rek. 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 Ki la gën a jege moo la gën a mën a siis. Ki la gën a bëgge moo la gën a mën a kiil. Ma nekkat su gisul escalier sax dina yéeg. Ak ni ma xiifee lekk sama ne bu mu la yéem. Bu mu la yéem yàgg naa raam léegi dama war a naaw. Boo yaa ngi sanante ay subliminal may xool nu may jaayee comme war a noo.
around so xamul sound doo fi fuck around bu déglu ki ne góor du dugg waañ xoolal togg naa moo tax bokk naa wow balaa ngay xam sama tur dama xaar sama tur yeah kenn du ko tàngal ni man mun naa leen aal sama fuur wow leader ci aar bi lijjanti laari jiis doog a dox yeah du ma lekk li gaay togg sama avenir moo ma ñor ce rappeur dafa bëgg mel ni man nekk aw ma premier mai aw ma jour férié homie pare naa pour song projet anytime depuis gone hustle moo ma gënal am liggéey flow teeru bàyyi soogi daaju percocet vestu Tommy jeans teg ci peeru set bëri lamiñ sama kaw foog ma leemu leen te li ñuy wax ci man yëpp dara leeru leen amoon ma sunu flavor shit damay jéngu rek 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 jéngu On the way to the parliament of fame. Left to the right. Bad man in a place, one for the cover time on neck check. From the bottom to the top. Wobble and madam when you play like après mu jeex. Nel ma xutu gat yi tay mu neex borom kër ak ndawal gobe wul góoru yaay may ma ñeex seen brand yu oyof tey ngay gis kuñ teppi gatam doo poids lourd moo tax nga fatt ñëpp ci Instagram one time where the Batman walk one let's roll all night boom burn Batman sapeur du la faya bon ba bona taal sa Batman amoo daaju punchline daga gaaw a miir dangay dawal charrette ma lay caw sa xiir rab di mel ni koy tëfli mbette jigéenu biir tëral leen di xar yee ren di leen delloo hip hop bi leer man la saabu xeme sangol farma pur ordre moo ma tax a bàyyi jàng foog dictature matricule kaakiraama penku sayt la li tax bokku ñog yéen du wax bu bari rab bu taat la one time we hanging it for real and we doing it for real check this is right Kirama is on the way in a monument of fame hey left to the right bad man in a place run for the cover time will never check from the bottom to the top woowe leen ma dem ñëpp lay nekk après mu jeex ku wax bi bari di jey tànnal ku ñuy géewal dama ñu sa mën rap man la neex te boo ci bégul deewal ma doon risque USA yéen ngeen di buuxante ma jël ko légèrement def bégation yéen ngeen di lekkante let's game calm down boo sañoon kenn dee ci ñoom lay dégg ci say sound amoon dogal mais boo sañoon ma génn town xooy ma poche bu di sa doole ci man matul benn pound xam nga kat mooy sama gel bi madame microphone naara moo koy fokk ni da xale ni da phone bitch man nga bu baale say the best boy mënoo leen ma saltel dirty mind man la mbëbës boy bullshit yi pel mel mun rab du teg xel ma nigga fexel naviguer sa mind bro cherchel bu ko kenn coytu ci doome ram la en tout let's break it down right now one to the two say one time we hanging it for real and we doing it for real check this is right Kirama is on the way in a monument of fame hey left to the right bad man in a place run for the cover time will never check from the bottom to the top woowe leen ma dem ñëpp lay nekk après mu jeex DJ Belifa, l'homme de tous les temps. DJ Belifa, l'homme de tous les temps. This is right. Kirama is on the way in a monument of fame hey left to the right bad man in a place run for the cover time will never check from the bottom to the top woowe leen ma dem ñëpp lay nekk après mu jeex It's hot in here. Accroche-toi si tu es King Day City, King Day Day, King Day City, King Day Day. Man Agama City, Man Agama Day, Man Agama City, Man Agama Day. Yo King Day City, so King Day Day, yo King Day City. Yeah, King Day Day, man Agama City, man Agama Day, man Agama City, man Agama Day. My King Baba Njai fuñ ma gis tiit man dooma laajte kuy jàpp
jàpp jaan doo faale jiit fu la xaj di matte ey bisu ni nga fa sa boy bi jànge kuy laajte bandi ne ko jeel la yàggee dafa xam freedom prison la jànge dafa gën a bari jëm acca noo ko naan de bu ko juge bi aate 1 milliard foo bi fajul gàcce fa lépp ngay nee bu la juge bi laaje dugg jeel seen bopp bi tëj seen boy yi tardé ay bas cum Siri Diop ñoo koy tëj comme ko am dese papa nga ko daal bay fal la maam moom la gaay yi barde maa dàquraam seen gaay yëpp aju ku koy testé bu dee xaalis mooy dem sa carrière foo bee laay xew dina nga arrière man bay fal yëpp nga mu ma armée taalibe Sharafal laa du ma ne maa ni nga gëmal sa bopp dëggal sa wax bu dee raak dara du ma desal gëm loolu na jeunesse bi gëm seen bopp c'est dans mon président bi moo lay financé ambaaru sa Papa nga kala fop ne ko neex mu nampe man bébé nga kala boot di ko ayo nene nanga ka blende ne njanu te mug duñ ko mos wàcce nanga ka blende mooy te mooy liggéey bu yéege King day seri King day dee King day seri King day dee man akama seri man akama dee man akama seri man akama dee nga kala fop ne ko neex mu nampe man bébé nga kala boot di ko ayo nene nanga ka blende ne njanu te mug duñ ko mos wàcce nanga ka blende mooy te mooy liggéey bu yéege ko laajte nga ka ne ko dem na maaka léegi laaji baaba mooy jiite jàkk suul na gaay yi lekk seen nakk pare ajaat baari seen boy yi jàkk ñaari rakk seen lépp tàkk seen boy bu ndaw bi léegi daa màgg nga ko blende moo dee drit nga ko blende moo sarik nga ko blende moo sër tët nga ko blende moo gërit kon nga ko blende li nga waxal yëpp ndaka dara du ci dëgg waaw dëgg jeel gën a mbalit waaw mbalit bi wàññi sa mérite di fesal la star yi man la bala gërit ku ñëwee na taxaw mu arbitre de piri jëlal ca palaasu mag de teraasu rek tàngul de galaasu rek bis yi defa jaafi ne ma ka jaasoo rek sa niveau be palafone daje nañ ma tan ci ëñ mu ne day daanu rab wala day daanu gangru yi flaak moo leen dàq clip te mata di maat moo taxarab seen waaku Papa nga kala fop ne ko neex mu nampe man bébé nga kala boot di ko ayo nene nanga ka blende ne njanu te mug duñ ko mos wàcce nanga ka blende mooy te mooy liggéey bu yéege King day seri King day dee King day seri King day dee man akama seri man akama dee man akama seri man akama dee Papa nga kala fop ne ko neex mu nampe man bébé nga kala boot di ko ayo nene nanga ka blende ne njanu te mug duñ ko mos wàcce nanga ka blende mooy te mooy liggéey bu yéege jedun ko ñaari xaala baaba la mu tanga kacca fi dafa kellu rap da fi dedi jebul xof loolu bàyyil ma bit bi mu daw dina ci teg naa rap bi point de villa surprise man rap ma ko moom leen ne deddu fi am ñu bëri lu ñuy génne man benn ci at di jeb my beat make a dap dap mari ko Accroche-toi, c'est Behind the 5K mooy daw sunu city dañ daan teen beat freestyle di rap no limit to the rap street life amal ak suñu mbedd boy fer rek di dóor ragal coono gaaw a jooy waxu ginnaaw gi di réer bat ku ma rëbb sooy dëggat bopp maa ngi ku xol bu nice stade loo wa sëb nooto refrain bi daw ma ñëwaat boy non fi góor a jafe na fi capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi Tisi gane na fi behind the 5K yaa ngi spit mama kunda boy non fi góor a jafe na fi capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi Tisi gane na fi behind the 5K yaa ngi spit mama kunda dafa tegu ci kaw safara day sa kulanda lu gën a sedd Mr. Ara ak xooteen gale noweli baaba aari rabu rewande bu bëre tax wel si tuumu rank teleen football di duut mais ku tennis ma ñuus lu xew pourtant te jàppi mën na gën a nice ñoo toll ci jëf lu may islander capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi bañe nga yor li lay xeeña bon yaa ngi tëju bon cling maa ngi kaña bon capitaine kay xool boo koy fil di jooy benn flick mooy rap bi tu DJ Mike dooma rame mën a rap real shit la teg super
dupp kenn du ko jam naa ne ñoo ngi bëgg tax sama fit di naaw mais su tawul dina wees yoonu ndam bi tooy boy fi góor a jafe na fi capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi Mbuur street tis si gaane na fi diggante 5K yaa ngi sweet Mama Kunda boy fi góor a jafe na fi capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi Mbuur street tis si gaane na fi diggante 5K yaa ngi sweet Mama Kunda Yaga sa kanam ñu def li bu dee ñeme nga ko neexangul ku fi yaga sa kanam ñu def li bu dee ñeme nga ko ñu jar ba jàll ay dem ci kaw ba ñeex dañ taaj baram bi ñëw si kaw xam ko tax ñu tàngul xidim ñu faax si kaw boy fi góor a jafe na fi capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi Mbuur street tis si gaane na fi diggante 5K yaa ngi sweet Mama Kunda boy fi góor a jafe na fi capitaine Zimbabwe gal seen saaga la fi Mbuur street tis si gaane na fi diggante 5K yaa ngi sweet Mama Kunda Yo, K Jilly. Bon. It's hot in here. Accroche-toi si tu suis. Bani wala ngaka du li gënante li yëngu xam na li ko yëngaloo ca gënante bu tëgër am bu nooy ngay show jële bu gënante di skallu wax ci all beeg niw gi yox la bu la gënante soxor bandi wala ngaka du li gënante li yëngu xam na li ko yëngaloo ca gënante bu tëgër am bu nooy ngay show jële bu gënante di skallu wax ci all beeg niw gi yox la bu la gënante li seen fake love duru naa ba miss ko bëgg ñëpp ñaan seen soppi jitoo si tuñ xam fu ñu jëm mbokk ji ko nax li waaru si tey mbokk li suba moo koy tiitloo gat bu dis bi lay defloo jox la xaaj bi lay dofloo I'm a big bro best of the best I'm not the hero lyrical catch on classic flow like a commando le verbe bi perfect na bépp bees rab bi tey lu mu lamboo waxu naaw naaw la yow li nëbba tuula dek waaw rap ci nëb ma tuula ñu moom ñu jël si am ñu jot tus bi king ci ring la meen gauche droite la meen ni bat leen sikki kàddu yu fay na juuti laajul njëgam ci jaayam addu ya falu ñàkk ngërëm du tendance moo koy jaayam ñiitu seen game ñu mu muur seen bët tey ci naba doon la bantu dara dëggal jubal leera ni bant dëgg bani wala ngaaka du ma li gënante li yëngu xam na li ko yëngaloo ca gënante bu tëgër am bu nooy ngay show jële bu gënante di skallu mook ci all beeg niw gi yox la bu la kenn tee soxor bandi wala ngaaka du ma li gënante li yëngu xam na li ko yëngaloo ca gënante bu tëgër am bu nooy ngay show jële bu gënante di skallu mook ci all beeg niw gi yox la bu la kenn tee lu gën a fort sa giiru carrière ngay gis li soobu ci yoon bi mbokk bokkul ak li arrière kur ci base bi tax nga nekk tantôt nga psychologue sip seen move yokk seen processus man taw ni psychologue fii dara du doy la xaat ci figiri raw la prof ci firi di daw la las ci diri di ñëw la mbokk li ñu dagg du mooy soori fii nga toll ban bu guróoy tax nga dim ko jot noot seen fem ak seen fen mbokk ba ni sikk root kenn mënu si tus ñun xadaru aar bii dañu buux gis kenn bay heng si mbokk gini si ñu luus yox la indi di teg exigeant ni borom bere bi mbekk sur ci ndax ci cere ci fekk aajowul tere ko lekk sant am nice yéen a tar jiro ego tax kenn mënul tegoo yow ku ne di sàkketoo respect ñi ko teewal ba fi mënuñu war ni roo reseen pis ñu rëbb aajo ci penc mi di tiitaroo soxor bandi wala ngaaka du ma li gënante li yëngu xam na li ko yëngaloo ca gënante bu tëgër am bu nooy ngay show te bu gënante di skallu mook ci all beeg niw bi yox la bu la gënante soxor bandi wala ngaaka du ma li gënante li yëngu xam na li ko yëngaloo ca gënante bu tëgër am bu nooy ngay show te bu gënante di skallu mook ci all beeg niw bi yox la bu la gënante bu la kenn te It's hot in here. Accroche-toi si tu suis. Touche pas le téléphone. Tous les jours je traîne les soi-disant MC à l'école. Quelle que soit la devise, homie, faut que tu payes. Je connais ma devise, bitch, faut que tu payes. Fuck bitches and go, go, go. Take money and go, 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 go. Fuck bitches and go, go, go. Take money and go. La dernière fois en plein doggy, j'ai confondu les orifices. La douleur était intense, faut que j'apprenne à faire la diff. 15 ans que je nique le game.
Ferme ta gueule, fais ce que Dieu l'a dit. Comme un joker, je tape le Sodabi. Cherche des billets, cool cannabis. Petit moonwalk dans les Marrakech. Quand je veux rire, je vais à Marrakech. Pas de maladresse, je suis un super guest. Je mets du piment dans ta bouillabaisse. Je suis un super saint, je donne des super baises. Baby, baby, va des super jazz, super thèse, hypothèse que je tèche dans sa tête. Le déluge, plus d'échange. What the fuck, c'est ma ruse. En détox, y'a que fuck qui m'amuse. J'ai les logs, je suis pas race, t'abuses. Dans le box, j'ai des punchs qui t'allument. Mauvais gêné que des tox que j'aligne. Fais régner l'homme, motherfucker, c'est t'allume. Y'a du love dans les termes, touche pas le téléphone. Quel que soit la devise, homie, faut que tu payes. Je connais ma devise, bitch, faut que tu payes. Fuck bitches and go. Take money and go. Fuck bitches and go. Take money and go. Que la vie, pas de sous, pas de sens, ils m'ont enseigné le quai. Pour moi c'est de l'homme, ils se manger du talent, pas besoin de tes compliments. Si t'es pressé, ok, on le fait sur le divin. Et c'est le pays africain, c'est le continent, car c'est la famille, n'aurait faire comme ses occupants. Aucune pression, je suis un mythe comme le Vatican, t'es la défense du pont, je suis n'est pas trompé, c'est juste comparé. J'pousse un petit en exil, blesse comparé. Touche pas au téléphone, ta sœur y est melottée. J'peux renouveler mon mandat, j'suis pas Alpha Condé. Tu dis qu'on te casse les couilles, bon t'en as pas. Afrique, coffre fort, la France c'est la bombe. J'suis le meilleur, sérieux comme une crise cardiaque. J't'arrive jamais en lesbi, je le flow. Actuellement, 39 minutes après 22h. Toi l'album comme un star, voyez passer si tôt. C'est la voix du cœur du Nero Château là. The man all the time, DJ Belly Fur. Y'a ma télé, aduna bi du nii looy def léegi fay ko encaisse cash ku fi dëgër bopp kepp ci caas dugg ci loo xamul lu ne nga laal da nga wow ne yaa ngi tëmb ci mbaal lu ndoxe nga bëgg dox ci dëgg fi nga dëgg bis di nga sëgg far bu yombee dafay jafe nga këdd doo ñeme lu metti ban buntu ngay fëgg bés ku doo nga xel di robo la tane do dox dodor yama télé commande la jiite nga défilé mode bi siwle ni ci male xaalis ngay liggéey ci def ko ci deli tafando chef de bandi Machiavelli Al Capone jama jambi ci belli télé tàgg na yaa ngi tëli yama télé yaa ngi sàcc film bi yama télé aduna bi du nii yama télé yaa ngi sàcc film bi yama télé aduna bi du nii nuyoo guma takku ko téere du yënd way fanaan ci àll ba bu deful li la waar bi si nga mere sa bopp sa booba ba dina ta ko bay xam nga man instant bi lan moo ma jaaxal kañ lay nuyoo kañ lay tàmbali gite àll ko ci sebe àndandoo yi kañ lay nuyoo rakk yaa ngi dox bala donc mën nañu doxal ba ci kanam ma dogam leen nuyoo nuyoo guma leen ba léegi dëgg la ndaw di ko war a dox waje ko ko topp torox su xeet mu xeet fuñ la fekk yaa ngi daaju la nga ba do mën a dox tere uta bayn mu gis tere uta bayn mu gis tere uta everybody singing uta bayn mu gis yama télé yaa ngi sàcc film bi yama télé tropical aduna bi du nii yama télé yaa ngi sàcc film bi yama télé aduna bi du nii tey moom voilà donc damay wax ak les vrais mélomanes voilà bien sûr ñoom lay waxal tey ay mooy waxuma ak njogaani de ko baay sérieux waxuma ak benn njogaan tey moom original lay waxal ok loolu moom après on en parlera inchallah léegi nii après mais tey moom bàyyil ma yëg tuuti rek actuellement képp kuy mélomane hip hop yaa ngi connecté sur la voix du cœur du Nero Château di déglu rap Jolof Showtime bu leen fàtte sa barrière yi waaw tere mu të bàyyil mu gis tere mu të Sénégal Dakar capitale takkal masque nga bañ bu leen rassemble ngeen bañ rassemblement yi moytu leen ko ngeen bañ bàyyil mu gis
Ok les gars, voilà donc, merci à tout le monde, ladies and gentlemen, good evening. I'm very happy for everybody who are listening to the best modulation of Americans Radio Dunia. Welcome to the best, your favorite rap showtime, controlled by man all the time, DJ Belifa. Bonsoir à toutes et à tous, bienvenue à tout le monde, bienvenue dans votre émission Rap Jollof Showtime, comme vous le savez, chaque mercredi de 22h à 0h. Voilà donc aux 22h jusqu'à 0h, voilà bien sûr Belifa, man all the time, vous tenez compagnie jusqu'à 1h du matin, vous bëggee mënuñu nekk ak yéen ba 1h, voilà bien si vous voulez. Voilà donc jaajëfal les auditeurs et les auditrices de la voix du cœur Ndiaye Château, les internautes aussi di leen bëggee carrément, gars yi nga xam ñi scotché partout depuis ma tàmbali ñi ngi ànd ak ñoom, xaaral ma dellu tuuti ginnaaw. Voilà bien aussi Jëlen Dogam ñëw. Merci à Ndiak, le grand Ndiak NDS du côté de Rosso Sénégal, l'homme de gosse Ricard, merci à Ahmed Natacha Ba, voilà donc on est ma connectant Belifa depuis Ngatambali. Merci à mon ami Ndari Diouf mi ngi en direct ak ñun, le grand Ndiak Sarr NDS, l'homme de gosse Ricard encore mu ñëwaat. Eva Ba nee na machallah Belifa bien débuté, merci beaucoup Eva. di ko bëggee carrément. Zignon Fall moom tamit mi ngi en direct ak ñun, les grands Niga San aussi. Ok, man ngeen dem ci Belifa Thioy ngeen suivre émission bi en direct, ngeen def seen commentaire en même temps seen dédicace. mën nañu su kontaan ci islam waaye yéen boss di leen bëggee carrément. Merci à mon ami Mental Zayan du coach du baax 400 logements Bolep Bokin, Mr Karba content ci waa Crazy Family, Crazy Rap du côté de Thiabax, di maslo bu baax a baax ñoom le grand Young Best di ko bëggee saa su ne, content ci aussi tamit les rappeurs, voilà donc du côté de Dagano, Mr DB, content ci waa F2I du côté de Dej, Mr Bronix and Mortal Zik. Et jaajëfal saa su ne waa Célébrion du côté de Dagano, voilà donc rappeur yi ne foofu ci Dej di leen bëggee saa su ne. Képp ku bëgg hip hop te muy dëgg ci yow rek ñu ngi lay bëggee ay mbokk may bàyyil ma jox la li tuuti dogam ñëw ci li nga bëgg dégg mais damay def ak yow nii tuuti rek daal di ñëw ak yow ci li nga bëgg dégg léegi. Yéen ma niggas, yéen ma niggas, yaa ngi déglu hip hop style Jollof ak DJ Belifa, restez scotché with Alien Zik. Yo, what's up, Brack Zep, what up? This your boy Nidov Killer from Guns Out, LGD1 Squad for real. Shout out my man DJ Belifa, man Yakote. It's your boy KK for real. Yeah, represent the Rap Jollof Showtime with my man Belifa. Y'all gonna know, it's your boy Nidov Killer, represent D1 Squad, Guns Out Record. Y'all better know this. Rap Jollof Showtime on route with my man DJ Belifa. I'm a motherfucking king. I'm a motherfucking Money, waa Saint-Louis, Mr Salvador l'écran. Merci à Amadou Diagne. Mais boo bëggee ñëwal rajo amul benn problème. Il s'appelle Tagisin, l'homme de Thiès, bonne tëkk ñaari gaal. Merci my friend Gigi. nee na ma dox dafa xew. Il s'appelle Mamadou Diagne RFM. tey moom dox dafa xew wéy dox moom dafa xew tey.
guitar Vision I can the prophet Ransi tell a petalo Solo would tell at the time To follow Mumala Maniga Jurela So we gave me some colony The Babu we don't go to call the Yiddish to tell this is any more me for the pound well you were born on you Ransi Adala Capital Genesis Bishop got to the Kangarin and one dollars and you never move you with Tappy Rouge So you're the shout out to Ashudo Magi Ashudi and telling me Ashu my double I'm making for free this super yellow give my son shop when you told me put on my to the buy headed to your guy the fact that I'm far off in Muruga so Johnny Kabari me put it in the money about a man in Muruga money about and you should know all the aka boy in the city why did you my brother is making your ready say I can say you're the money about the super yeah can I tell what I do we be the revolution is the game and I'm advertising full fall I like it, try your shit. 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 Voilà bien sûr c'est Taji Sin. Vous le n'êtes tous les Taji chinois. Merci à mes amiteurs. Maison culture urbaine du côté de Rosso Sénégal, l'écran Las Route. Merci ma brother. Babs Mr. Talo Sep. Dunia FM. léegi laay dem ci ligne bi damay bàyyi ba 23h ñu doog am dem ci ligne bi ci 77 numéro bi ñaar 354 ma xool 77 29 55 ci kanam tuuti ci la ñuy dem ou bien 77 012 51 39 wàllu events di leen masla bu baax a baax ñoom day Samba aussi Fatou Maïso, voilà bien sûr content qui ami collé du côté de Ndiaou. Merci à toute la merci aussi à la belle Fatimon Sow Mingi Fofuti Ndiaou actuellement dit qui fait rap le showtime bégué carrément Aïcha aussi Mingi Fo content qui wa Rosso Sénégal Seynabou Sall Aminon Ndey Samadine ma bébé d'union content qui Binta du côté de Ndiandou. Merci à ma frère Mental Zayan Layan content qui aussi le grand king du Mr. Lai Diop du côté de Richard Lescal nuit madame Diop mon ami content aussi tamit gars yi qui fait actuellement du côté de Jacksao my friend Amadeus mi en direct naa ñëw ak ñoom léegi à partir de 23h ma ñëw ak ñoom jaajëfal aussi tamit di Guéro du côté de campus Mr. Defo and Papekos content ci ñoom Ben du côté de campus MC Fou moo ngi fa ak le grand Idriss ak Audrey Fouta di ko bëgg saa su ne Arjane Fouta et my friend I'm the fresh ak fresh team ñoom Ika Boy du côté de campus Pukil du côté de Tiabar. Merci aussi à mes amis de Akakwat du côté de Tiabar. Les grands les Mr. Pu du côté de Paul Sassone ak my friend Lindo mom jox na ma track mais instant bi ni defaguma ci dara ma broda mais xamna dina ci ñëw dina ñëw ci track yi boy muñul ma rek temps yi mom xam nga affaire yi ñëw bëri ci bagage yi ñëw bëri ci bopp bi ni semaine bi inshallah ma la koy jox samedi. Merci aussi à mon ami de long time, il s'appelle Hassan Ndiaye, actuellement il est connecté depuis DK nuit à Dakar ma broda Hassan di le contané sassone. Merci à my friend Bambaloum du côté de Tiabar nuit ma Abbas Loum 100% Belifa du côté de Tiabar Soutoureux du côté de Khoumbakalo Malik Alice Mika Diallo Nenis Kadija bébé Awa bébé Adja du côté de Khoumbakalo Malik Dagana Famista la couturière Mingi Dej actuellement connecté. Merci à Afaka Badjan Khadija Momo Chaba ñom ñep dañuy connecté di ki fi rap Showtime Eva merci à Fatou du côté de Dej Khadi c'est union Ndey Fatou Bintou Dieng Khadi Amar content ci ñom carrément wa Dagano Bégué Semit Pend du côté de Walo Gaya Bay Omar du côté de Gaye Goumak LH Omar Soldier Smith l'écran Soldier Town ñi ngi fofu nonu wa SB Team ñom Dimkha ñom Manza du côté de Diamaguène Gaya
kontaan ci aussi sama gàlle boobu nekk foofu ci jàmm gën sama maman Marie nekk fa ak Kadia Diallo chéri merci aussi à Amidou maman Diallo Amidou Aminan bébé Ada Yaram Moustapha content ci Mafal le grand di leen bëgg saa su ne ñoom Pagay ñi ngi connecté ak sama grand boobu noonu borom Jakarta bi di ko bëgg saa su ne di côté jàmm gën kay Arabel Idi Ngaydo mi ngi foofu et madame Ngaydo content ci Lay Ngaydo tout la mi fangeeru di côté du jàmm gën kay Ousmane Diallo Science sama copain la sama gain la di leen bëgg saa su ne aussi tamit gars yi connecté di côté Ndombo Sandiri Fass Bay Jommi la maman Oulimata ñoom Fambo Thiag ñoom Anna ñoom Ndey Diop Fatou Gueye di côté de Ndombo di ko jaajëfal saa su ne c'est Rap Jolo Showtime waa Gadda Mati Moulana merci à Zap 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 in the building l'homme de Gadda Mati Moulana c'est Dip Doudou Guiss donc yow ñëwee ñàkk dara balik bay nekk ci yoon ku bëgg dara foog nga def dara ci bañ a toog ku nga am dara foog nga ñàkk dara dama jiin li mu doon never give up yes nag du yu tiis du ma daw du ma fàtte ba may génn gaale papa xool tey coronavirus mi ngi ci àdduna bi de bu ñu bàyyi couvre-feu bi nag ñu bàyyeeku sànq maa ngi dugg ci benn oto gars yi baa ngi naan ma léegi gars yi nen nañu def leen neex quoi feebar bi nekkatu fi feebar baa ngi ci réew mi ay métti ci moom yeeg échelle mu daan day rek am nga 130 xaw ma lan cas waaw am nga téeméer ak fanweer ak lu topp ci ay cas coronavirus nga am ci 19 yi nga xam ne ay cas communautaire la benn cas importé kon nag gars yi dañu gën a jël suñuy matukaay taluma kebetu coow ñoom dañu ceene te amuñu jom fu naa ay rapport ani sama masque seeni seede ngi daw dama ko xare fiis dama job sama avenir sama doom fiis dama añee xiif reere ndox jàng nga amoo fit amoo ngor tollu ba laay wàcc sama bopp boo ko ñimee jéem a kuré taax million laay wantere sama c'est Mr Dip sama n gaan bi Bas Cuul la tudde de Bas Cuul sama copain mooy manager am nekk ci dëkk sama copain xaritu ennemi sama kaw dama laa dem jiin li mu doon never give up nag du yu tiis du ma daw du ma fàtte ba may génn gaale papa xool ay waa police ñi ngi woote dañoo bëgg a dugg commissaire Malick Dieng merci aussi à mon ami Gassamo Cheikh Diallo waa commissariat police ñi ngi connecté dee bu neex la ay Cheikh nuyul ma madame Diallo talent dëgg ngeen am yéen seen dama leen di dugal de ñimee mbu boo laay muur dig du ju ba ngeen waat ma rek gore ba doon esclave moo gën jaay sa ngor ba doon buur loxo bu tayal du tabax lu dëgër loo gën a bég gën a pëtëx maa tax ba labu ñu di ma nëkkal welcome to life di jëngal laa fa may yóbbu man saxloo ba pëna wala daaju ci ñax wala pëndax fàtte naa démb te jàpp ci ëllëg ñaari loxo gaana ma ko gënal sa gaa yi réewul tu dam leen di rey ku jëmam yarawul sa néew du réew jëlan nu ñuy jëlee ceet bu bees di nga nangu bés dama laa dem jiin li mu doon never give up am naa guddi yu tiis du ma daw du ma fàtte ba may génn gaale papa xool tey si fii fu mu toog loo demee ñàkk loo demee loo demee loo demee ñàkk loo demee ñàkk loo demee loo demee ñàkk ngelaw dee bu neex la waaye dee bu neex amul fenn talent dëgg ngeen am yéen seen talent ma mun fenn ñimee mbu boo laay muur dig du ju boo day suul gore ba doon esclave moo gën jaay sa ngor ba doon buur loxo bu tayal du tabax lu dëgër loo gën a bég gën a pëtëx maa tax ba labu ñu di ma nëkkal welcome to life di jëngal laa fa may yóbbu man saxloo ma pëna wala daaju ci ñax wala pëndax fàtte naa démb te jàpp ci ëllëg ñaari loxo gaana ma ko yarawul sa néew du réew jëlan nu ñuy jëlee ceet bu bees di nga nangu ba sa cëri bay sama jéem a gën seen def fay naa undu fay wesh wesh def ni ñoom li may def rek dee seeni pop mi bàmmeel teg teg seeni prof samay maîtresse lañ kuñ fi coow ci rab bi maay sa père yaa ma mën bu dekku dàkk fen lim fi yor ci son du xaaj bu jeex yaa ma gën mais ay ma dàkk fay diw sa gel mi gën di jàpp ten diw gelu ñu dàkk yàq der ñëpp nul ni lambu lag de guerre ku bon bukki ay fokka jimbaw la man jàpp naa ni kay defee noonu la li nga def ci rab bi man dama mujjee waaru di rab bi yaa ko maquillé ba ta fi bu taab nekk ci yoon nekk ci dëkk ci bañ a toog xaritu ennemi sama kaw dama laa dem jiin li mu doon never give up am naa guddi yu tiis du ma daw du ma fàtte ba may génn gaale papa xool tey si fii loo demee ñàkk loo demee loo demee loo demee loo demee ñàkk loo demee ñàkk loo demee loo demee ñàkk dib doo ko yëngal waay dib doo ko yëngal bas
da koy yëngal waaye bas da koy yëngal dib da koy yëngal waaye dib da koy yëngal bas da koy yëngal waaye bas da koy yëngal bësal fii bësal wu bësal fii bësal ay bësal fii waa kon bësal fii ay bësal fii lu bees bësal fii lu bees ay bësal fii waaye ay bësal fii lu bees dib da koy yëngal waaye dib da koy yëngal bas da koy yëngal waaye bas da koy yëngal dib da koy yëngal waaye dib da koy yëngal bas da koy yëngal waaye bas da koy yëngal ni bësal fii wax ma fuy metti bësal fii waa kon bësal fii bësal fii lu bees bësal fii lu bees ay bësal fii waaye ay bësal fii lu bees ok les gars Vladio sur mi ngi noonu muy Dip Doundou Guiss loo ñeme ñàkk muy track bi nga xam ni yes daa ngi ciy dégg lu nekk yaa ngi ciy dégg mbalax mu mel ne rab bi léegi ak mbalax bi moom mooy loolu quoi ok ma dem ci ligne bi wala bu ma demagum ci ligne bi ma ñëwaat tuuti loo bëgg ma joxaat la beneen ba est-ce que xam nga bi ma lay jox bi ma la bëgg a jox nii dafa garaaw quoi dafa garaaw quoi xam nga bi ma la bëgg track bi ma la bëgg a jox nii dafa garaaw quoi baay dafa garaaw ndeysaan oh là là track bu garaaw la mais track bu garaaw la mais xoolal jox ma is 814 ba pare après ñuy doog am ñëw ci leneen mooy quartier bi waaw xaaral ma jël quartier bi rapidement ma xool is 814 ma xool ok les gars là bien sûr bàyyil ma jox la ko track bi ci Rap Jolo Showtime ak DJ Belly for men all the time di content ci gars yi connecté actuellement du côté de merci à mon ami Général Rush content ci le grand di ko bëggee saa su ne le grand Big Doro du côté de Saint-Louis waa Saint-Louis képp nga xam ne actuellement yaa ngi fi ci fii Rap Jolo Showtime ñu ngi lay bëggee saa su ne c'est DJ Belly for men all the time yes jox ma ko is 814 tuuti lay noppi pour rappeur yëpp wax mais tuuti lay wax pour rappeur yëpp noppi sam devoir du nekk joo di reproduire ay copie afro original comme ñoom Fela Kuti fi ndel du fi bonde mais gem bi yëpp la soppi ay content ci waa Mauritanie ay profit seen gem bi ñënga dégg na Mauritanie Mamadou Lamine seen andende nangu seen gem bi waa Sapre Kazar Tafaraka Zeyna depuis Nouakchott machine bi du bees content ci Mina Coiffure depuis Nouakchott di nuyu waa 5e ñu ngi si décibel réseau bi bu Pablo la dugg Niska eben di ko jaajëfal carrément dàq taw a fay comme mauvais payeur góor jigéen yee góor soso public bu nëyër dekkal gerte gem bi indi holocaust seen xeex yëpp virtuel foog all your post sama flow ci moustiquaire yow nga noo may sànke lamiñ ñu M16 jarul mandi ci bari su la bi am 16 sama identité noire ba yu am jazz xatuma job bi gëtt kenn like ko 76 ba seen sound trap la jëm a testé classique dinaa leen rey yéen ñëpp ba seen décès tragique percal hôpital ci benn matinal seen sox du meññeel public bi chnega comme décès plastique lamp ngox ci samay principe di ñu tebul leer maa ngi coté ci benn bis di leen tëj ci weer life is a game nga doote sa bopp CSC ama weekend ci sama job fuck VSD dañuy firi ay gént may tegal samay cauchemar ci beneen tapette du désert man may wut cauchemar parano comme kuy xaat ñu koy sànni xeer même que may foog tout le temps du sama partenaire sori gars yi wet ak samay bis kapot ci sama lax pour suma noon yi di Mr. Aikil di côté de Njangi ci xol du ëllëg ci biir rek am Vito One yàppa photo même boo nekkoon la star Lamine Diop ku baax ci nopp juif Mr. Mbaye Niang enveloppé rambi di ko teg ci benn lettre analphabète yi dina yegg teg mi lettre technique gu sound am bëri coow seen flow yi down duñu make a pound ba pare ñëw di xëcc crown ay hater la jàpp ready ba jeexal hater du daaju flavor lay wàcc ci bopp ñaata dëmm ak ñaata ci poos gémmiñ ni force bi di ci poosé ko si jàkkaarloo sàgg du bi poos bi dow ci kaw a kaw sa mid life ni nga mënoo dundal sa bopp sa men wéy life wala bopp li fi ne li na sa blog nga foog mu nekk kasa si di kasa nord ba léegi job bi mu ngi bay bas di côté de Rosso Béthio bital foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox maxi partagé les gars foog sa quartier ak sa chef de quartier foog sa gox ak sa bàjjanu gox
Fuck sa quartier ak sa chef de quartier bitch. Fuck sa gox ak sa bàjjanu gox naga. Il s'appelle CC1, ouais. Voilà bien sûr, CTI, c'est 814 dans le quartier. On enchaîne avec Yelitare de Kasek. Ouais, Kasek c'est de Kasek Nord. Bandirabe Halplaren. Mbede Salmini, Kalabio Mbada Mauduma. Kalabio Jamtan Nagale Wadi. Miss Salmini Meditani High Goto. Actuellement 23. Vous êtes toujours avec Men All the Time. Ay mbokk bi dama koy tàmbaleeg yow ci ligne bi allo delloo char bro. yaa ngi am jàmm. waaye maa ngi am jàmm mais yéen bàyyi na nga am jàmm. yéen maa ngi sant yàlla bu baax a baax. oui jaajëf waay. yaa ngi am jàmm bu baax rek. oui maa ngi sant bu wér. soo bi nga ñëw indi léegi. waaw. non soo bi daf neex daf neex. ban la 814 bi ah. alhamdulilah dama. oh là là. maa ngi nuyu bu baax a baax nag. ay jaajëf mais yow la. Ahmed Sow bu Madine. Ahmed Sow depuis. waaw. foo nekk yaa ngi Madine. mbaa Ansari may Madine. Medina Cheikh Omar. sant yàlla rek. ok merci beaucoup Mohamed. ñu gën kontaan rek. jaajëf waay. jërëjëf soo yi ngoom jàpp. oui. kontaan rek kontaan. kon yow son yi instant yi ñoo la dugg ka kurfañ bi moo la dal. macha allah macha allah. jaajëf waay. kontaan rek xam nga wolof Njaay nen. oui. soo indee rek. ah. gars yi si kontaan. oui. ñu sant yàlla bu baax a baax. jaajëf merci beaucoup Mayta. nakal si jàmm moo ni dégg. nañu bokk lépp mais. waaw ñu gën kontaan rek. jaajëf. ok bye bye. accroche-toi. Là bien sûr damay jóge du Kay romba Thiès romba Saint-Louis. ak si fii ci. ñu déglu DJ Belifa ci émission Rockstar. waa Kasek si di Kasek Nord. képp nga xam ne kenn bon yaa ngi kiffé Wap Jolof Showtime. ay mbokk mi ñu ngi lay bëgg saa su ne. allo oui. oui. Adama Ba ko tuta Xumbu Galo Malick. Adama Ba nekk Xumbu Malick Ada. maa ngi dégg waa Mafia Gang ko tuta Xumbu Galo Malick. Mafia Gang. waaw ak sama Ndar music. oui. ak Maïs Bag ak Zo. aha. maa ngi dégg waa Real Friend. waa Real Friend. sa loxo. ah d'accord. maa ngi dégg waa Mafia Gang yëpp. waa Mafia Gang di leen bëggee. waaw ak sama Ndar music. mais Adama pardon foo nekk ni yow yaa ngi ci mbedd bi wala yaa ngi ci biir kër bi. maa ngi ci biir kër bi. ah d'accord kon couvre-feu bi daal nuñ ko bàyyee yow. booy Mafia Gang. Mafia Gang di leen bëggee. waaw ak kii ak Samba Ndar music. Samba Ndar music. waaw. ok merci beaucoup Ada di continuer Xumba Kër Malick jaajëfal ñi nga xam ne kii ñoo ngi fa soxna déggoon mi ngi foofu. waxal ma paa bi cenc naa fi bu dem. on the beat. There's the rest is my life. Ikapudi fasi bosi mali kanya corazón sumala the way. I'm Jolof Showtime like the blue and DJ Belly. Manuma the jogi there's the rest is my life. Ikapudi fasi. Voilà donc naa la ko jox léegi muy track bu nice bu mu def benn gain bu nekk ci Nokia tudd di ko bëggee di ko. Allô oui. Oui ça va bien. Belifa. ah oui kan moo wax loolu. man la Khady maa ngi woo si Medina Cheikh Omar. Khady naka waa Medina Cheikh Omar. ñaa ngi fii rek di la nama yow. oh maa leen raw man li leen rawee. non Belifa kontaan naa ci émission bi nag. oui maa la gën a kontaan. barki alxuraan mën naa la ci yow. non école la su ma la bii. ba mu ci instant dama sax mën téye soow. déet waay. foog ma wutal la benn jaañ xaaral ma ñëw mu téyel ma la bëgg a dëgër. waaw. naa kontaan de. dëgg la amul benn problème. Belifa kontaan naa sinon nag. oui nice ni Khady. yaa ngi si jàmm bu baax. oui nice maa ngi ci jàmm way. jaajëf amin waay.
non xanaa kontaan rek moo tax ma wool di pour ziarel nag. dëgg la Khady la Khady. Khady Sow mi waaw. Khady Sow Medina Cheikh Omar Medina Cheikh Omar. dafa nekkoon ku tudd Aw Salman. Cheikh Omar. ah mën na nekk. oui am na ku ma fa daan woo ku tudd Awa. ah. non Billy Fall kontaan naa ci yow nag bilaay. oui maa la gën a kontaan Khady xam naa ni kontaan nga trop mais maa la gën a kontaan. bi instant sama xol seet na nag. oh là là. bu ma fàtte de su ma déggee si émission sama xarit. oh là là du ma la mos a fàtte Khady. bëgg nga tegal ma ko nag. ok naa la tegal soo ban nga bëgg ma jox la ko ban nga bëgg ma jox la ko ban rap nga bëgg ma jox la ko. bon bu may jox rek neex na ma yow. bu ma la jox rek neex na la. waaw. kon dinaa la jox bu neex. ah plaisir nag. ok merci beaucoup Khady du côté de. bien sûr kontaan. xoolal jox ma track bi rek. Zoom on the beat. boy Zoom yaay bandi. The days, the way inside my life. Ika pudi si boss, the man, the kanya corazón. So la di way, I'm your. And DJ Belifa. Oui allô. Allô. Oui. Oui. Ça va? Oui ça va très bien. Oui. Oui nice ni Coco. maa na jam. yow la kan. man la Faty. Faty fan nga ñu woowee. yow lan nga dégg pulaar. waaw dégg nga pulaar. waaw. na mbaɗɗa. na galle waɗi. na galle waɗi mbar fof celli daal. pulaar te gars yi nangul ba jàngal nag loolu c'est un problème quoi. ok merci beaucoup Fatou du coup Biggie ça sonné qui fait Wap Diallo Choucha Messambi content gars connecté actuellement du côté de Colonel my friend Moustapha du côté de Colonel mais bu leen fàtte ni comme que maanaam dindi nañu couvre-feu bi delloo nañu heure yëpp normal kon dañuy fexe bu baax di respecter li nga xam ne mooy takk masque bi surtout. dindi jàppale ci lu bari quoi. oui Ada maa ngi lay dégg. oui Ada xuma galo Malick. Real Friend. waa Real Friend. et mais pourtant mayoon nga leen de. da nga fàtte woon mais mayoon nga leen Ada. ok. man all the time DJ Belifa nekk na ñëw ma jëlaat ko. mën naa jël appel tuuti rek mën naa jël ay ma xool jëlagum na 8 dama bëgg am 10 rek après bu ko defee su ma amee 10 doog am dem ak gars yi tuuti allo. oui. ko sum doom bajal la de. ah bon. Khady Sow. ah bon. ko Khady Sow. ah d'accord sa doomu bajal la. sum doom bajal la de. léegi nag loo ci bëgg. maa ko jox sagar jàmm. léegi nga bëgg ci lan. waaw. ok. mais la laa bëgg nag. oui. ko jox benn xam nga benn nooree ni. MC Ben ina boy noonu. ina boy noonu. yow mais waaw. ma suma rapport. ban ci. ko benn. MC Ben waa dinaa la ko jox léegi. waaw moo suma rapport sa defoon na. ok y a pas problème mooy sa rapport. waaw. ok am benn problème. merci beaucoup. mbiyo yo bonɓe goppam hanti yoni halaji bonde caggal noppam confiance o tottam mami haɓe mami rap mi represent on nokkam. merci my friend Mortal Zik and Bronix di côté de nga yiɗa kecce wahalma paaɓe cencena fi turɓe bude bacce gonde wula wowema lamzo samay doole veris damna sahba walla amzo ana yewde nando moo ngi ci ligne bi allo oui allo oui allo. oui nice ni mënoo kaw tuuti ndax ma gën la dégg bu baax a baax. oui nice ni mu ngi cool kooku. ah. yaa ngi njaw. mais xoolal xaar boobu ma dégg sax moom jooyam for na mais yow li ngay wax dégguma ko allo allo
Oh là là. Mais copain bëgg naa ñu déggante de. C'est Yeli Tari de Kasek dans la Wolamba. Yeli Tari crew nigga. Gay ñëw naa waalo de. Kalaysa min boso gilli lili ñibo anti yoni ko ngari tane min libo ko nibo da ngay original ñu mo la certifié Kalaysa min boso gilli lili ñibo anti yoni ko ngari tane. Merci à Thierno Ibrahima Ba, mon ami Soukran. original ñu mo la certifié la won gon juuti Baïza la dander nigga Has Malik Big Chief Yeah give me a set xaaral ma xool ko ci ligne bi ba xam foofu baax na allo. allo DJ Ba. Oui naka la baay. moo ngi cool. oui nice mais naka foofu ba lépp nice. Ousmane. waaw. naka waa Njaw Ouz. ñooy jàmm ji di dëgg bu baax a baax a baax. oui jaajëf Ouz nag foofu ba lépp tranquille ba nekkoo ci mbedd mi daal. non maa ngi ci même gars yi bu ñu bàyyee couvre-feu bi yéen toog leen seen biir kër rek bu leen génn quoi. waaw loolu yor. oui. waaw. émission bi ñoo ngi koy rafetlu ñaan trop. jaajëf. ñu ko rafet benn yoon quoi dañ koy dégg ko. ndeysaan mais doo ma jaxaru tabaski. naa la jox loolu dara ñëw fa. maa ngi dégg sama gars yi. oui. xam nga di dégg waa Volcan Street. ñoom Maqaama xam nga ñoom Fakir. Maqaama waa Volcan Street. après nga train benn fois bu neexee yaa ngi xam. jaajëf. kontaan naa ci yow. Merci Ouz, content ci moom carrément. Merci Ouz, on dit côté de Ndiaw di bëgg saa su ne gars yi connecté di côté de Ndiaw képp nga xam ne kenn yaa ngi fay ki fay keneen ci allo ay damay jëlaat keneen pour mën a jógaat jox gars yi tuuti show du roi allo. man de King Day Sadi. King Day Day. dañuy bëgg faa ziar naa la. King Day Sadi. King Day Day. yow is boog. xoolal yow laa doon xaar ba sama téléphone des 15% man xaaral profité woo la balaa muy fay. oh là là mais lu tax saa fi woo téléphone bi nga xam ne nga xam jël show time ngay bàyyi sa téléphone. lan moo tax loolu. dëggantaan di jib ñu fàll mbétu l'état kulikantal ku di kaw mbax lu bumba kina maxalumba lom kulikan kulikon kulin daana waay. waaw dañu fa li nga animé neexoon loolu waay. kina maxalumba. non li nga animé neexoon loolu yow moom naka laa déglu wóorul comme ni ma la ko waxee keroog rek. kon instant bi maa la nga wax de barke alxuraan naka laa déglu wóorul. jaajëf Mr Adia. waaw. jaajëf mon ami. waaw maa ngi ko waaw. oui maa ngi koy may sama waa classe yëpp waa terminal L prime B ah. waa terminal L prime B. L prime B. ma yaay ji baax boobu maa Oulimata. maman Oulimata oui. léegi daal non mère dafa ma bëgg rek te yàlla tax. Diagne RFM mi ngi lay nuyu ah. Mamadou Diagne monsieur Tonton RFM. Mamadou Diagne ko sama daw nay la. ah oui. Mamadou Diagne xam nga Mamadou Diagne moom ndeysaan doomu ndey Babacar Fall la. ndeysaan dëgg la waa loolu dëgg la. voilà comme Mamadou Diagne monsieur Tonton RFM. non man Adia beneen affaire la. mais maa ngi koy may xoolal moom commissaire Malick Dieng ah. commissaire Malick Dieng oui. voilà di nga may Aïssata Ba di ko di jéeri di nga may ñoom Aliou Mbodj ah. non na mën naa ñooñu de Aïssata Ba jigéen Aliou Mbodj. waaw gis nga. mais di nga may Marichou rek gis nga keroog dama woote keroog mu ne après mu ne yow nga woo ma. mooy délicat man ok yaa ngi problème naa la mooy délicat. mais dee ko may kanam dee ko may mon ami dee ko may. ok Bilita merci ah mais di nga may Mamadou Diagne ah. Mamadou Diagne waa mi ngi nii ànd ak. Mamadou Diagne moom mi ngi def liggéey bu naay. jaajëf waaw moom koy moom su ko gars yi wooyee allo Awa Mbaye. waa Richard
Merci beaucoup. Bye bye. Ok, merci beaucoup à Dia Tirera du côté de Paul Sassoune. À tout le monde du côté de Escale Richie. daal du dara ñi ma bëggoon dem bu tay ñooñu fasé na ma ray ci dara lu dul ay jaxal ba léegi mag ñoo ma ci line bi mbokk bi allo. Allô. Oui. Oui, ça va très bien. maa ngi ci jàmm kii kan la def lo. Amal Lamine. Ah d'accord, Amal Lamine Mauritanie wala Kër Mbaye. Amal Lamine depuis Mauritanie Dagana. Amal Lamine naka mu. Naki waa Dagana. Mamadou Lamine. Merci beaucoup. Oui. Jaajëf. Demba Dagana. Sama doom ndey Cheikh. Oui. Sama doom ndey Lamine Diop. Oui. Ben son. Modong. Ok, il n'y a pas de problème. Ok, merci beaucoup. Signal for Speedle, Mr. Felou and Amadeus. Amali ak di wax lu ñaaw man bëri lu may jàmb mo. Merci à mon ami Modou Wade Diagne. maa ngi lay rëbbëgee bro. ci yéen rabul da ngeen di fo couronne ba fi bëri mel ni kab yi di xaste te yaa ëppi de fo may laaj li ndey di classe ni gës ba xam ne invité yéen live du rap te rap du laaj te ay caxaan du tax ma bàyyi benn baay di aka xaj ci nii tamit di fi mës a jëte ni nga texte yaa ngi da ngay mystique wax sa ci mukaay only man nagul moo ma mën si faay sant naa yàlla alhamdulilah aka ca bëri ñoo xam ne sinte micro di rap ginnaaw yàlla maa tax billaay kan boo ma merci ma fiara du côté des campements liku naa la bu baax ngeen naa du xacamba mi ngi jag saaw ama sans fekk awo fall du côté de Isofort bien sûr merci aussi Ciao mi ngi Richard Lescal à tous les fans de Rap Jollof Showtime. Waa banlieue 34 live tagul sama Mr. Sele what's up bo lijjanti sama mbër ku nekk am nga sa yos bi live bi may soog a rap man la jox sama son léegi yow mi yaa koy télécharger ni nga comme dap su mën a jëflante même saldige du leen ci génn su laale bu yàgg rabatu dul ma jël naa fi conseil profité woo bu dee ay xoo ma la ngi sa tëwa yee mérité woo ndax barki yàlla gisuma fi ki ma yem doo bala bandi lu bu ko jéem doo dara ragal yam bu bëgg leem reewande munul ful may wanteer li ngeen tëkka leen jariñu ok foo bi spiral lu ma sa def yet ñi ngi nooy ok ñu ko bëgg a fay wax leen awak fele ñu ngi booy xaritoo dafa wutek àndandoo mooy waaji la dëkkee dóor c'est mon ami s'appelle les Lignon, c'est du continue du Kay. Depuis ce gante, take the life de mais Binta, I miss you. waxal ndey Samb nekk na wax ma lan moo tax. xawma lu tax li tax ba ñi ma daan jàppale di ma xeex tey jile man xamuma jàppale ñoo ma ko bëgg man xamuma li tax ba ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg tey jile Flavion c'est mi ngi noonu Phobie Speedle Mr. Felou and Amadeus mi ngi noonu live daal du nada ñi ma daan jàppale tey ñooy tourné delluwaat nekk sama noon yor ay jaasi di ma ko caaw meen nee na xamul lan moo tax actuellement mi ngi connecté qui fait Rap Jollof Show
waaw kontaan ci gars yi nekk ci booru dex ki ñoom Mr Wali Ndiaye du côté de Gadal Khout Oumy Ndiaye kontaan ci Fatoucha Djidja Traoré actuellement mi ngi dikkee di kifi di bàyyi xeer foog double décimètre ñu ngi si décibel na defal ndànk ba may ma tuuti again lii laa bëgg a xam lan la d'accord ay kontaan ci waa Medina Cheikh Omar MC Bena ina boy noonu nee na ma Belifa mu ne ma sama xel mi ngi ci yow ma ne ko jaajëf ma broda mi ngi tiikee MC Ben ina boy noonu booba léegi ñu ngi jàppate pour ñu képp ku ci bëgg ba benn bëgg nara bu raw booba léegi ñu ngi jàppate pour ñu di xale yu ndaw ma yokku game bi di benn ndax man dem man li ma bëgg mooy mu dem fu mu nekk na feex man mu notuma toog ba feex ndax sax di ree amel mbuus takk cuus na nga muus man na ñafe ba xuus man li ma ñuus pour ma muus boobu bay way na mbuus merci Ben sa clip bi nice na merci Ben sa son bi neex na MC Ben sa son bi nice na merci Ben sa clip bi merci MC Ben ñaan yàlla buur moo di son wi di way te bëgg naa le pour lu ma gën a gaay ñu way bàyyil ma xeer de si wax mënu lu ñu ma toos yow dajale xajale da ko xubale dajale mën a répété sonale daqale bëgg jàngale mën la fi nga tëlale dajale bëgg jàngale fii la kaji la dëkk fii la wetti la mën na jàpp ki bàyyi la daq fi bën sa bàyyi na tal na àll bi taay na indil ma ndox mi faay na jàngal la def la gaay na soppeeku tërgër raay ma te bëgg naa le pour lu ma gën a gaay ñu way bàyyil ma xeer de si wax mënu lu ñu ma toos Ben sa son bi nice na merci Ben sa clip bi nice na merci Akilma wili koni chidi koti de fane isope la sana e baya san limaskani merci Ben sa clip bi nice na thank you Ben sa son bi neex na Ben sa son bi nice na merci Ben sa clip bi nice na Ben sa son bi neex na bëgg tukki Toulouse boo bëggee ruus na nga muus man na ñafe ba xuus man liñ ma ñuus pour ma muus boobu bay way na mbuus sa son bi neex na sa son bi neex na isope limsi bay accroche-toi platine Mamadou Lamine Yakula ci mi ngi Dagana Mauritanie boobu waxuma la dëgg maa ngi ñëwaat ci ligne bi léegi rek moo xam ni nga ceene fi nga ceene ni nga ceene fi nga ceene man kenn waruma bari sama bopp laa lay njëkk seere bopp laa lay njëkk tere bul ma sa gëm samay texto bul ma sa nangu ñi wéetoo man dama fay damay lëttoo ndax damay play Nintendo bul ma sa gëm samay texto bul ma sa nangu ñu weetoo du ma la jox li ngay wër bul ma wóolu ndax waxuma lu dul ay léebo kooka la saay saay la noo ko xamee is Al-Qaïda maytuma saay la maa gën a metti Al-Qaïda saay saay la maytuma yow bu ma wax loo soo ma tijji la sa nopp naa la def loo di nga dof moo ko tey su may nopp loo soo ma tijji la sa bopp di nga off doo damay daw soo may one love ndax bëgguma ku ma bëgg di ma toppatoo hey bul es you get no love soo may xaar mais
spécial les grands Atuman. An ñu war a fête seen buzz ci mois de juillet bi. kenn mi ngi nii de. muy man mii. sala madame Joe. man sama buzz dafa am ñi nga xam ni quoi ñoom ñoo koy fêté. bu jotee man duma ko fêté quoi ñeneen ñooy fêté sama buzz yi. gars yi jëlee seen ay sondel jëndal lépp bàyyi. daf bougie yi ngeen mooy loolu. di leen jaajëfal bu baax rek. xamal ni say say la. say say la moytuma yow bu ma wax loo soo ma tijji la sa nopp naa la def. il s'appelle Zunchuma. soo ma tijji la sa bopp di nga off. ay sey bu di kontaan ci moom carrément. ma toppatoo hey bul es you get no love soo may xaar onshore maa ngi offshore hey bul ma sa gëm samay texto bul ma sa nangu ñuy wéetoo man duma fay damay la daw ndax damay play Nintendo bul ma sa gëm samay texto bul ma sa nangu ñuy wéetoo bul ma wóolu ndax waxuma lu dul ay léeboon man say say la maa gën a yées Al-Qaïda say say la moytuma xamal ne say say la maa gën a metti Al-Qaïda say say la moytuma on sent les say say. neex lamiñ Batman. mais Diagne ñi ñooy say say yi ngeen. Kole Stabs ñaata laa fi dikkoon dexu ban. adi paay. dama jubali sori naa la tëj si say souvenir au début da ngay bëgg foog ne duma. Ibrahima Thiaw ñe di ko ci den Thiaw di ko bëgg sa su ne. dinaa di wax ci góor yi. my brother mother from another. my friend Ibrahima ba ngi lay bëggee. Dakar tegu yoonu ci yel du dégg ci kenn. merci à les grands sayar di ko ci den jongi neen ma franchement li ngay def nice na. du dégg ci kenn tolluwe du dégg ci kenn nee na dundal tolluwe. Dunia FM. say say la Al-Qaïda say say la Al-Qaïda say say la Al-Qaïda. Ok les gars, voilà donc muy Enzo Diamadong, content ci Mamadou Lamine du côté de Kermbaye moo ko laaj. Merci aussi à mes amis de Kermbaye. Mamadou Lamine tàgga Mauritanie di ko jaajëfal ma demaat ci ligne bi tout xool ba xam am na ñu fa nekk am na ko nekk ci ligne bi. allo oui. ah yee am na ko fi nekk allo oui. l'homme de tous les temps. naka la bàyyi mu ngi cool. waaw mi ngi cool de fii. jaajëf waay kooku la. bon benn paa ngi nii de. ah. man benn paa ngi nii de. benn paa. waaw. baat bi nirul baatu paa de. wala boog. wala boogis. kii Pape Malick Anne. le grand Pape Malick non yow pas jeune nga. waaw. yow paa booy nga paa booy. ah quoi. waaw paa booy nga bokkul ak paa yi ñuy wax nii paa yi ñuy wax nii boo leen xamoon tey. ah. waaw mais nag. waaye nice nii nice. le tablement bi neex na de. oui. waaw yéen ci jàmm. waaye nice mais ku waa Fass Baye Jamil gën naa leen dégg ah. waa Fass Baye Jamil ñu ngi fi. mata wax kan na mën naa ko waxal ma ni ñooñu noonu ma doon wax noonu wax leen ni leen am Pa Malick na mën naa leen quand même. waaw mais yow bàyyi mu sedd de. bàyyi mu ëpp naa def numéro balaa ñàkk. numéro balaa amatul Pa Malick. bàyyi mu sedd de. lan la. numéro balaa amatul. ah mais. numéro baabu réer. diskit. ah bon diskit. waa dox si. ak ci bopp. nekk ci jàmm alors naka nga. ok le grand maa ngi ci jàmm. léegi sama gars yi waa Fass jënd Lay Couture. Lay Couture le grand oui. ñoom Mama Oulimata. Mama Oulimata. waa Thiago sama jarbaat maa nga fa Abibatu Sow Chéri. Abi Chéri oui. waaw maa ngi dégg lu bëri sama jarbaat boobu. oui. ñoom ay Saba. oui.
Aïcha Dieng ngi Thiaba. Aïcha Dieng nam naa ko moom tamit. ak sama jigéenu bopp Ndeye Fatou Mbodj. Ndeye Fatou Mbodj moom tamit nam naa ko lool. waaw ak suñu jigéen Ndeye Samb madame Diba. oh là là Dibo émission ram nañu nekk mais là mën naa wax ni Dibo ma Lamine Dibo. wala bo. oui pourquoi pas. ana sama doom day Ali Mbodj Dijéer. Ali Mbodj Dijéer yi. Belifa naa de. waaw boobu laa bëggoon de. Belifa naa de. dégg na la nag. moom ne noonu la koy maye Belifa naa de. Amadou Ndiaye Jalawali. oui Amadou Ndiaye Jalawali. mais Fall bu dégg naa mais kontaan naa si moom. kooku la. le grand Faye Badara. vraiment nam naa ko lool. mais kooku sama nijaay la Fall Badara temps yi maa ngi waaj takk ñaari soxna ci benn bés. dëgg la waay yal na jàmmam yàgg. yéen ñaar war a ànd dem ñaani ko. amoo man de. yéen ñaar yaag Fall Badara. ñaareel. ñaar laay takk ci benn bés. ñaareel ak ñetteel. la nga tiit. grave bul tiit yow tamit. man kay fi doon xamatu lan laay wax sax. oui ma xoolal baal mu sedd. ay ci kon bàyyi naa mu sedd. ok les gars le grand Pape Malick on dit côté de da ngeen voilà donc samay grand frère la ñu bu ñu duggee dañuy waxtaan man ak ñoom dañuy zalonné macha allah wane ni carrément rap Jolof Showtime lépp fi lay xewee ci la voix des Kers Ndiaye Château ñu ngi insister toujours ci ligne bi mbokk mi allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa def. oui sant borom bi. yaa ci jàmm. oui nice maa ngi ci jàmm yow ba yaa ngi ci jàmm. waaw foofu it ci jàmm bu baax. waa fii nice ah ñëpp a ngi ci jàmm. man maa jarbaat Ibeydi Fall. jarbaatu. Ibeydi Fall. Ibeydi Fall fan laa ko xamee woon. pour Pate Badji. Pate Badji oui le grand Ibeydi. waaw maa ko nuyu. jaajëf. maa ko nuyu bu baax a baax. dugg leen waaw ñu ñëpp dugg leen. maa ko nuyu soxnaam. oui. ak xale am yëpp ñu ci jàmm rek. jaajëf. maa ko nuyu bu baax a baax. jaajëf waay jaajëf. ni ñëw ba Madine. oui. wa jom sumu doom nijaay. oui. Ahmed oui. ñu def ba woy Samb. oui. nga may ma sama mag. oui. mu nekk Mariam Sow. Mariama Sow. nit ñi war ba Pate Badji. nga may Xaj Sow. oui. ay rakam. oui. ak xalaam. oui. maa ngi nuyu bu baax a baax. jaajëf waay. amal jàmm yow amal jàmm dégg nga. merci beaucoup nañu bokk jàmm ci waay. ok c'est rap Jolof Showtime keneen ku ñëw ci line bi. bàyyil ma jël ko ci depuis ñu ngi insister foofu bàyyil ku ñëw rek ma jël ko parfois damay pare émission dem kër ga gars yi kon ne di moo naan ma Beli Fall tax bu ñuy wol si émission bi doonu jël yow tamit ci la ñu bokk yéen ñëpp a ngi ci biir ku ñëw ma jël la allo. allo oui yeah DJ Beli Fall. waa naka la bàyyi. yeah what's up my man Crazy Duff. Mr Crazy Duff from Barca naka la bàyyi. yeah Thiaba sama side. Thiaba sama side man xaar man Crazy Duff boobu foog ma wër ka tey. kon mais naka mu. waaw cool nga Baye Fall. mais may ma benn ci affaire yi. benn ci bagage yi ngay denc ci temps yi gis naa yaa ngi bind maa ngi lay gis ci Instagram bi quand même may ma benn. waaw ok. Crazy Duff la boobu ndaw yow la bu toj fi ilura bu graw ne te soo ko déggee teg fi le chapeau la rebesan de keroog may décédé waxal ñu naan dama jeexal ak maa mën si biti ndax MC fi nekk di dëmmalu mënuñu rap amuñu jàpp teg si yoonu maîtrise suñu taxaw ne daaf ay no tuddi de bêtise la tralu gem bi kan moo sañe nga xam ne da nga compul damay rap damay crier damay briller foog ñoom dañ leen tiré man li ma trouvé dañ ko faussé bëri gàcce mën na dóobe fii yow ndax ba may yow di bind test yaa ngi nelaw kon tey warula jeexal ma ñëw ma la ngelaw ñu di ko Beli Fall what's up ay mbokk mi what's up wala bon mais dégg naa la Fall mais fii la pe bàyyi maa ngi lay rëbbégee copain mais ba lamp yi tàkk na ba caaba fa am ba corona bi aussi jot nañ ci xewal yi waaw jot nañ ci xewal yi moom vraiment xewal yi agsi na caabax oui agsi na ok noonu waaw mi ngi am mais des na aussi si yenn saa yi mooy loolu de des na vraiment mais saa yu des yi wax ko gars yi dafa leen fa ay lampe mu leer quand même waaw mooy caabax si biir boo duggee si côté ndombo bi quoi yes
xamante ni moom ñu ngi dundoo calme leer na mais aussi am na ñi nga xamante ni mooy loolu quoi. nekk ñu gisuñu lamp yi quoi. oui aussi sensibilisation bi aussi. vraiment gars yi ñu ngi sensibiliser aussi vraiment. ñu ngi sensibiliser askan wi par rapport ak Covid 19 bi. waaw am na benn association bu fi nekk ñu naan leen caabax laa dëkk. yow ma si Yilma Life ñoom ñoo fi nekk ñoom aussi ñu ngi sensibiliser askan wi vraiment. yesa loolu nice na loolu nice na. waaw boobu moom ay bu dëggu la vraiment. waaw. yesa loolu nice na loolu nice. vraiment loolu moom lu nice la quoi billaay. waaw man yooyu laa bëgg quoi gars yi gën a jàppale gars yi ni mel quoi ñi nga xam ne ñu ngi fight ngir seen askan. saa su nekk rek ñoom xaaruñu réew ñu xool lan nañu mën a defar réew mi aussi man genre yooyu la. waaw genre yooyu la quoi. ñoom moom vraiment ñu ngi jàpp si xel boobu ba léegi ba mu commencé ba léegi quoi. mais moo wax la sama site kan nga koy jox sa ñan nga koy jox ñan nga koy jox. waa BG team. groupe Bizarre team. maa ngi leen koy may quoi. yesa. di ko may caabax boobu teg ak Richard Toll. ok merci beaucoup Crazy. ana ñi dëkkee caabax mooy foofu nga xam ni man fa laa bëgg dëkk di jaajëfal mon père Baye ci bi Demba Thierry waa caabax Waly Ndiaye caabax original Touba caabax ba 400 logements caabax man mooy sama life moom rek mooy tax mooy caabax il s'appelle Daf. Merci à Mr. Back Rhymes. Bismillah walo sama town ete am na jàmm am na ndam dañu gëm liggéey dinañ fight soo koy wut billaay dooma jéggi door waar bëri na jugal fight sa ndaw jarul na di siisu the man all the time ne nga yaay bab si gem bi ki la de si génn foog sa ti ngeen may xool ay kanam mu gëj jigéen jàppal ma jàpp rek jabax daal di dem si kanam ba xewlee nga bañ ma zémika bu kenn meer ndax dama jiitu duma tànda yàlla Monsieur Ousseynou Ndaw Cherif Diop topp tànk plein comme nu ma doon ko defee fu ma dugg du ma taxaw damay valider jeunesse sama team à unité Richard Toll sama town à unité jabax man moom rek laa xam Richard Toll moom rek laa xam jabax man mooy sama life moom rek mooy tax mooy fine jabax man moom rek laa xam Richard Toll moom rek laa min jabax man mooy sama life moom rek mooy tax mooy fine Richard Toll am na jàmm campus am na salaam cabax moo ma gënal Bruce moo ma gënal ngalam ay cabax moo ma gënal lu ma mën ci am non Crazy Daf la muy track bu nice bi nga xam ne aussi tamit yàgg ngeen koy dégg ci Rap Jolof Showtime daam ku nekk ci line bi ku ñëw rek ma jël la pour ñu mën a continuer ci Rap Jolof Showtime allo yaa ngi ci ligne bi de allo da nga jàpp ndegul bu nekkee parewul ñu dem ci kii dem feneen ok jaajëfal ko saa su ne na ñëwaat ci ligne bi nu jël ko rapidement nu jël keneen ci ligne bi rek pour mën a continuer Rap Jolof Showtime ak DJ Belly Formen all the time merci à la Sainte Maria du côté de Khouma Sainte Fama Soda Omar Ndiaye Bacha Acheba my friend allo waaw foofu moom yaakaar naa ni boobu dafa am tuuti wala moom. Billy Fa what's up. naka la ba. Baye frère yaa ngi animé lu neex yow. merci beaucoup kooku. ñu ngi lay bëggee di la ziare. ziar bu wér. oui Mam Zal from Thiabax BG. Mam Zal from Thiabax di la bëggee saa su ne. ouais yaa ngi animé lu neex quoi. merci beaucoup merci. waaye sunu fans boobu noonu. koy bëggee de Baye. oui Daf Crazy. oui di ko ñaanal ci kaw si kanam rek. yaa ngi dugg ok. ouais ok. ok. jaajëf gars yi connecté actuellement du côté de Thiabax di kii fi Rap Jolof Showtime ak DJ Belly Formen all the time yes mbokk mi yow mi di woote numéro bi sa numéro bi boo takkee casque nga tekki ko pour ñu déggante quand même. allo
ok ma ngoog di jaajëfal gars yi nga xam ne kii moo ñi kon sur la voie du cœur Ndiéli Château les son bi di bàyyi xel rap jolof showtime yow bëgg leen xaaral ma jox la ko ma xool 77 man nag xam nga man téléphone yi dama ci xamul dara quoi waaw ok mi ngi noonu gis naa ko fi mu nekkoon moo sori quoi 77 012 51 39 ku bëgg a dugg rek na dugg ah waaw parce que moom mën naa dugal ñëpp quoi mi ngi boobu la ok waaw parce que internet yi ñoom nooy casse quoi naan vraiment dañuy bëgg a participer mais dañoo bëgg am numéro bi jox naa leen ko mi ngi noonu duggal leen ci yéen la des ay ci bokk foofu cool na foofu baax na ay ci bokk ñu delluwaat fu ñu nekkoon ci rap jolof showtime ak DJ Belly for men all the time Rifo King ngay am foofu noonu Papa Roux and Like a Boss bay lii dafa tàng pray pour am lay treatment psychologiquement pareegul la I'm money sama job taxawul ci taaba wara journalier masa coono gis naa li nga fi ko ba léegi xadi woo yaa ngi jàpp Dubaay yi danga ma bëgg ma la xasaayu mel ne Baay Faal takk sama ndigg gën a door waar su may sonn yaakaar lépp yow biru yàlla lu du si man sama musul bëgg suñu relation man for sama intention li ma bëgg mooy takk la ñu sëy sama nga ma takk la nga doon sama lady xam naa ni nga ma sa benn morom baby ki ma daan gis sama gën avla donc kontaan ci waa yàq sabar umul ban manako ak Aïcha Ba Oulimata et toute la mi fa gangi te bonne sama wet nangunga mafidawa tunayo ba nit la may baby sorry mala kan tayu ma commencé tambali na ba ngene ba da may dam na legi nañu sama now way bien sûr dama leen di yóbbaale ci ligne bi c'est men all the time DJ Belly Fort allô oui Belly Fort ci lo ne waa na yéen ci li ngeen ne bàyyi na ngi cool waa ci ñooy jaajëf waay kooku Ousseynou Ndaw la depuis Dakar. Ousseynou Ndaw depuis Dakar mais Ousseynou dama laa gëj a dégg mon ami. mais si maa ngi si jàmm Ousseynou Ndaw bu Ndiaw quoi mais actuellement à Dakar. waaw Ousseynou Ndaw xam naa ko xam naa Ousseynou. Ousseynou c'est mon sama gaañ la woon de xaw ma ba léegi wala. si sama si ay gaañ lañu woon. oui c'est bien. sama voyage bu mujj bi ñëwoon naa ci rajo bi. oh d'accord. non fekkuma la fi après la retourné donc. ok man dox rek laay def copain. bien ça mais ça fait un bail. oui vraiment yàgg na. ça fait un bail. yàgg na noonu yàgg na. xam nga sa du yoon. xam nga benn instant. amatuma woon numéro bi. oui ça. donc à travers Facebook laa lay mën di la capter à chaque instant. jaajëf Ousseynou. waaw mi ngi noonu toujours damay bëgg di participer ci rajo bi mais. xam nga amatuma numéro bi quoi. mais naka Dakar comment vous vivez là-bas ak Covid 19 bi. waaw ci ñoo ngi ne di ko mention actuellement ni on vit avec. oui. waaw mais comme li may wax rek on respecte les normes. oui. voilà. ok c'est très bien affaire yi yéen a ngi bàyyi xel les gestes barrières quoi. oui ici. ok. les gestes barrières. mais en même temps xam nga.
oui bien ça. oui parce que ni xam nga boo toogee aussi tamit mooy loolu noonu quoi. oui mieux vaut que. ngay liggéey xam nga. en plus que ni tu respectes les normes. les normes oui surtout. voilà mi ngi noonu yàlla suñu borom daal mi ngi nuy suturaal quoi. ayca Ousseynou mais vraiment gën nañu déggante tellement mais loolu bu mu amati déjà am nga numéro bi léegi jox naa la ko kon cool na. non jeex na xam nga. kon cool na copain donc dama kontaan xam nga maa ngi koy may waa Njaw yëpp. waa Njaw oui fa laa bëgg a dëkk temps yi. non demal foofu noonu dëkk bu neex ngi noonu. voilà Njaw de laa bëgg a dëkk. voilà maa ngi koy may waa Njaw yëpp. xam nga sama gars yi nekk foofu waa Best Boy. oui. voilà di leen ziar ñoom ñëpp xam nga. ay ñoom xam nga ñoom Mbaye Gueye sama grand bi Mbaye Pent. le grand Mbaye oui Mbaye le grand maa ngi koy bëggee. oui Mbaye Pent. oui ay ñoom Ahmed. voilà maa ngi leen di bëggee xam nga à travers rajo bi. jaajëf Ousseynou. mi ngi fii actuellement mi ngi en direct ak ñun di kii Rap Jolof Showtime. non bëggeel moo ko donc moom ma njëkk invité à la rajo. oui waaw fi la ma fekk. invité à la rajo. Rap Jolof Showtime. si ñu ngi noonu. su ma fàttewul quoi. donc mu nekkoon ay moments ya nga xamante ni xam nga c'est des moments inoubliables. oui vraiment. voilà mi ngi noonu on partage beaucoup de choses ensemble. mi ngi noonu donc parfois xat-xatu jamono rek moo ñu tënk mais du xel yeeg xalaat yi yëpp. mais c'est très bien. mi ngi noonu. di jàppandiku di bay sa waar. ah c'est très bien loolu c'est cool quand même brother. dëgg la. sa waay moom moo waay la quoi laaj. yes yaa vraiment. moom kii la quoi. mais mi ngi noonu la fois passée mi ngi may tooñ quoi naan ma naan ba ni mujj gis mais bro yow xam nga dafa leen bàyyi ma ne ko falal su may def demi tour di la fekk si foofu. oui mi ngi noonu. tombeel ma jaar kii ba Sandaga. gars yi tey ma foofu noonu ay ñoom Serigne sama gars yi foofu. Serigne sama gars yi ñoom Mbaye. waaw ñoom Pape Dia mi ngi noonu. yesa. ñoom Pape Dia mi ngi noonu. yesa gars yi téye ma foofu noonu xam nga. yesa. mi ngi noonu ak Diallo. jaajëf. mi ngi noonu gars yi xam nga. bëgg naa leen ñoom ñëpp quoi bëgg naa leen mi ngi noonu. ok xam naa dinañ déggante après émission d'ici demain nag après émission moom damay. voilà ñu déggante. demain après demain da ngay reprendre émission. waaw non samedi inchallah parce que ñaari émission la am ci semaine bi comme musique muy samedi ak mercredi. ah ok. oui rap rek laay animé quoi. si après da nga ma war a envoyer programme kii bi quoi. ok avec plaisir. xam nga da ci baax des fois xam nga boo nekkulee Aïcha Tool mais ngay bëgg a nuyu Aïcha Tool yëpp à travers rajo bi doo mën a yëg sa téléphone di woo ku ne. mais ku ne tamit xam nga di leen bëggee daal fu mu toll. man moom boo may kar ci Facebook bi chaque émission di nga ma am en direct. non yow moom sama waay nga yow moom toujours moom mi ngi noonu. xam nga waaye nañu partager rek bu yàgg. mi ngi noonu mais maa ngi bëgg a ñëw. non yow ñëwal na doon demee. bu ko defee sax tabaski. bu ko defee sax avant tabaski bi xam nga ñu àndandoo dem. ay ci boobu. daa xamul. waaw garaaw surprise la mais baax dina ko def. après photo ko. comme ça nga gis quoi. ok merci beaucoup Seydou xam naa après dinaa ko xaar quoi avec plaisir. waaw mi ngi noonu xam nga. bëgguma cat dugg ci te su ma teel a wax gars yi dañuy sif te xam nga rek. kon mooy loolu. kon xoola kon nañ noppi nii. non noppi. surprise mooy dàq lépp quoi. ok ma bëgg inchallah xam nga. on va se revoir très bientôt. ok y a pas problème loolu maa ngi koy xaar. bro maa ngi koy xaar. non jeex na te yow da nga war a ñëw Dakar. non damay ñëw. xam nga bu ko defee xam nga
jam ñaaji non yow jam ñaaji laa lay xaar ak cortège. ok nañ ma xaar jam ñaaji Dakar. non ak cortège laa lay xaar jam ñaaji incha allah mais Waalo est-ce que yéen a ngi dégg waa Dakar parce que keroog Ibrahima Fall dafa ni moom xam fan la may xaar. waaw nee na Thiès la may xaar yow nga ni ma jom ñaajo. moom Thiès la lay xaar. mais bijou moom nee na moom fii la may xaar. Pout la lay xaar. léegi kon xam nga nu ñuy def. ah jël si ma. moom mi lay xaar Thiès ak kii di la xaar Pout. yow fexeel tu ma am seen numéro ma coordonné ak ñoom. ok ngeen ànd. yaa ngi may dégg. bu ko defee ñun am na nu muy demee sax. ñu bàyyi Thiès beeg Pout beeg ñu jël si la directement. def suñu cortège. merci beaucoup Seydou c'est gentil. tu vois xam nga. ñu def suñu cortège ba Dakar li mu lay wax lii nii am na ñaa xamante ne ñoo ngi di saatoo su ma nelee c'est possible dañ koy dëggal. non xam naa la xam nga ni Mbaye. tu vois Mbaye Pence. yaa ngi ko maan. oui suma grand te moom rek su mu ko délégué woon actuellement nii moom rek day def loolu noonu. jaajëf tu vois ak keneen donc man ñi sama wàll boobu su ma nelee xam nga mën naa déplacé wu ñëw jël si la retourné waat à Dakar ak benn cortège nga war koo mën a dem. ok man gëm naa la bro. non jeex na xam nga rek. mais après l'émission inchallah on va continuer xam nga on parlera ñu waxtaan mu yaatu. waaw si y a pas de problème amul problème. amul benn problème inchallah. ok kon on fait comme ça Seydou. allez Belifa bonne continuation. merci beaucoup bye bye. voilà maa ngi Facebook ba ci kanam di ko gën a suivre. ay ci non man yaa sama DJ ak la kese. kooku xam naa ko. donc gars yi nekk fii nii souvent mooy loolu noonu ah da may saf leneen. ayca merci. nee naa keneen ku dul Belifa ak la non dégguma la. rap Jolof showtime. ay yeneen non c'est autre chose quand même. le fait que xam nga ma toog fii ne xam nga di déglu xam nga rappeurs yi nekk foofu noonu di exprimer wu. tu vois c'est autre chose en plus que ni la fois passée doon naa déglu benn son bu kii bu Papis. bu Papis Pispas. oui allô Ousseynou Guèye allô oui. Allô? Oui. Oui, ça va très bien. Je suis trop contente de vous écouter chaque jour. Merci beaucoup. Vous s'appelez comment? Hein? Allô? Allô? Oui. Vraiment, j'ai beaucoup de ok, merci beaucoup. Je vous appelle depuis Campement. Campement, vous s'appelez comment? Allô? Allô? Oui. J'ai une grosse dédicace à ma gueule Awa. Awa, oui. À ma rapporteur, depuis Ndambo. Oui. J'aimerais avoir le nom de Ahmed Soukoufle. Comment? Ok. Merci. Ok, merci beaucoup. Ousseynou moom benn son dañoo ko ci diggante tellement nee naa su ma ko toppee benn son mën nañu nekk fii di wax ba suba te actuellement gars ñi ngi insisté ci ligne bi pour dugg pour participer ci émission bi na leen di ko jaajëfal baax my friend. c'est Rifoké. te seen kër ñàkkul koom-koom. est-ce que bari nga pour bàyyi loolu yëpp fekk si ma. da ngay bàyyi lépp rek fekk si ma. kër ñàkkul koom-koom. xalaa muy neex foog mu metti sista. loolu yëpp fekk si ma. yow sama baby. doon sama lady. xam naa ni ne woon sa benn morom baby. ki ma daan gis sama gént feeñu na ma tey ji. ni woon loo sa benn morom. bàyyil ma jël kenn ci ligne bi daanaka émission bi jeex na waaye mën nañu jël kenn ci ligne bi foofu dafa dem allo.
mi ngi woon ci ligne bi xaaral ñu seeti keneen waaye kii moom xaw ma fu mu nekk moo amul réseau xaw ma nu mu demee mais daal bu ma commencé ba léegi mi ngi may woo tën a dugg allo allo nii rek lay def allo oh balaa donc oui. yow la neex. dafa mel ni ñëwaat na de. waaw mais yow bii saa comme nga war a jël man. mais maa ngi lay jéem a jël mon oncle mais instant bii nii. numéro bi dama lay jël sànq ba léegi mais du jàll ah. waaw yaa baax rek. jaajëf boo déggee nga yëngu rek ma bëgg yëngu te ànd ak yow. jaajëf waay jaajëf sama nijaay. merci Bilifa merci beaucoup. ok maa ngi nuyu Thierno Yaya. maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu vraiment gars yi yéen daal am ngeen njëriñ rajo Dunia. alhamdulilah jaajëf. yéen a ngay def lu am solo vraiment. ok merci beaucoup maa ngi nuyu nag Abdou Aziz Diop bu baax a baax. oui Aziz oui. bon maa ngi nuyu nag sama doomu baay Ousmane Fall bu baax a baax maa ngi koy nuyu. maa ngi nuyu waa Thiato waa Daga naa leen nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla nag ma taji suma wet la daal. macha allah. merci Bilifa. ok merci beaucoup sama nijaay. du côté de Dagana le grand Fall Badara. Famista Namanala. Il s'appelle Amades. Lima xale bi jaaral lima xale bi di def lima xale bi jaaral lu mu yàgg may daan suma waxtaan ak sama njëgeen naay da guddi day ko xel. Allô? suba jotee ma daal di faat. Allô DJ Bilifa. Oui. ngi siyaar. way de lo cher bir mon ami. di la bëggee bi am doole. di la rëbbëggee yu am doole. One la one. Mr. One. One di Dagana Mauritanie. Du côté de Dagana Mauritanie. Dagana Mauritanie woon nekk waa Dagana Mauritanie. waaw mu ngi neex yaa ma gën a xam. mais di leen bëggee bu baax waaye waa Dagana Mauritanie. tey sama benn boulangerie moom invité nii si pour bi waaw Mamadou Lamine. Mamadou Lamine le grand. le grand boulangerie. xaw ma loolu lu ko dàq. ak Aline Lo. Aline Lo oui. Aline Ndiol ak Thomas Moussa Lo. di bëgg nag mooy ma benn son lyrique Abiba. Abiba. Oh yeah, one lyrical yourself. Yes. Okay. Okay, nice. Okay, merci beaucoup. Okay, bye bye. Yes. Ok, voilà donc, c'est Rap Killer Showtime contre les vents et men all the time. DJ Pelifra. Actuellement 56 minutes après 23h. Mais comme vous nice le Mr. Amades. Papa Youssou ma jigéen ñi ñooy neex na maami alwaali maana njaay yow sa maama yoon taaw doomi taaw sëtu taaw Mbàkke bul ma seen may wuti sa bul ma gis ma dire nga foog xam ma li nekk ci sama suuf ak ci kanam say waye nañ ma Purchase your tracks today. Say where you're not. Vos en son moi pri harmonia. Yeah, lu ko da dara du ko da. Xaaral ma jox la boo mosul dégg ci Amades. Lu ko da. Yaakaar naa ne copain mosoo ko dégg de fasali. Boy track bi ma lay jox mosoo ko dégg. Boo yeboo rek nga gëm ma. Boy bi fii la dëkk Richard Toll. Ay. Il s'appelle Amades. Bàyyil ma ñam ci tuuti rek tuuti ab tox. Le soxna man dama laa naam. Tàggu caaxaan xam ni taxuma jóg. Def le soxna man duguma pour fontu. Tàggu caaxaan taxuma jóg. Ayo, bayo. Yes. Émission
na takk les gars waa Instagram ñi ngi may woo nee nañ ma Béli Fall looy xaar pour mën ak yéen la de 0h à 3h du matin mën a gaay ci Instagram bi ah da ngay def Béli Fall 1984 boo ci bëggee bokk rek nag ñu dem le Seynou Ndaw di côté de DK l'homme de Njaw tangi caan war nga xam ni taxuma jóg def la soxna man dégguma pour fontu tangi caan taxuma jóg bëgg naa ko mbëggeel koo xam ni sonal na ma yaay sonal dinaa nelaw te ma tis naa suma gëmentooy waaw xas na mal mi ne gënt naa bi nga ñëw sama kër say teral fa say goro mais ama des na les gars oui ba ñu weetooy ndax jaral nga ma waawa Ndari Diouf ma may la tooli waalo oh là là tooli maam laay man dama laano tangi caan war nga xam ni taxuma jóg def la soxna man jóguma pour fontu tangi caan taxuma jóg ku nekk li ngay ñaane moom nee na leen rek lay ñaane nee na ma kaay mën na tax ba ma yëg fiiraange ma xam ba yow laana nee na ma yaay benn mbindeef bi tax ma xam ni ma gel day gaañe ma xam ba yow laana waay ndax ma bëgg naa ne ma man rek ngaaloo sama dugg daa yaa koy talox merci à Ibrahima Faye l'écran Ibrahima est-ce que moo ngi nice tangi caan war nga xam ni taxuma jóg def la soxna man jóguma pour fontu tangi caan taxuma jóg naa leen wanal li waxuñ dëgg bëggoon naa la tolliwaat beneen tragu Amadeus mais émission bi jeex na takk Ok, voilà donc, c'était votre émission Rap Diallo Showtime, contrôlée by Ben All The Time, DJ Béli Fall. Rap Diallo vous donne rendez-vous, Inch'Allah, samedi de 19h30 à 21h. Gars yi bu leen ko kenn raté nañ koy bàyyi xel saa su ne ak Ben All The Time di kontaan ñu gars yi ne ci ligne bi ba léegi di woote ah mënuma dugal ñëpp ni lay demee gars yi nga xam ne am na chance dugg ci émission bi dañuy dugg mais ñi nga xam ne aussi tamit mënuñu dugg ñu comprendre ma xam ni mënuma dugal ñëpp ci Rap Diallo Showtime. yàlla nu yàlla defal jàmm ñu bëggante fonkante yëgante bëggal sa bopp ci lu baax nga bëggal ko sa morom ku ci nekk rek li nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko sa morom buñ ko defee lépp lu ñu song rek nañ ko daan respecté aussi tamit distanciation sociale yi ñu fexe jël mesure barrières yi ñu fexe góorgóorlu ci bu baax a baax lu ñu gën a mën a def rek lu ñu doon def ñu gën ko yokk auditeurs ak auditrices yi bëggee leen saa su ne kontaane bëggee leen macha allah jàngeen jëf yal na jàmm yàgg à demain incha allah ci yeneen émission ak Ben All The Time DJ Béli Fall mais Rap Jolof samedi nga koy amaat de 19h30 à 21h. Merci à mes amis de 100% Béli Fall ak waa Rap Diallo Showtime team bye bye dunyon alhamdulillah. Zoom on the beat. Manu mali jogi des di weti sama life. Ika pudi fasi bosi mali Vikanya corazon sumale ni way. Rap Diallo Showtime like the blue and DJ Béli Fall. Manu mali jogi des di weti sama life. Ika pudi fasi bosi mali Vikanya corazon sumale ni way. Rap Diallo Showtime like the blue and DJ Béli Fall. On the beat. Manu mali jogi des di weti sama life. Ika pudi fasi bosi mali Vikanya corazon sumale ni way.
Rapture of showtime, like the blue and DJ Benify. Man, the dog, the death, the rent is my life. Inga budi fasi bosi mali kanya corazón sumale the way. Rapture of showtime, like the blue and DJ Benify. Dunia FM. Le poids des hits. Le choc des musiques. Si vous ne manquez pas de souffle, nous ne manquerons pas d'air. Dunia FM 88.9, respirez le grand air. Magique. L'aventure. Radio. Dunia, c'est tout un monde entre les oreilles. Si vous ne manquez pas de souffle, nous ne manquerons pas d'air. Dunia FM 88.9, respirez